mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen édition spéciale élection législative 2022 nar ci waxtaanee lépp luy actualité ci biir réew mi mais aussi gën a concentré wu ci li nga xamante ne moom moo doon actualité jëm ci langum politique bi duñ ci wéet benn yoon dinañ si ànd ak suñuy invité yoo xamante ne fépp lañ jóge mooy kenn ki daal di jóge Wakaam am ci ngir gum bokk keneen ki jóge ba Kër Massar am ngir gum bokk lépp boo ko dënkee kon ay élément ay citoyens Sénégal lañ daal di dalal ci plateau bi tunge na nag du teew ñu daal di nataal comme nuñ ko waxee ci suñu droite ñu ngi si am ki nga xamante ne moom mooy Séga Diagne dañ leen di bàyyi moom mu présenté wu laata ñuy xuus ci débat bi monsieur Diagne ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay kilifa gi. di nuyu borom kër gi. di nuyu toute l'équipe technique. di nuyu sama co-débatteur monsieur Abdoulaye Dia. maa ngi tudd Séga Diagne. nekk enseignant. benn ñaareel bi j'étais conseiller municipal ici à Ouakam. nekk fu mu nekk nii si Yewwi Askan Wi moom laa fi taxawal. mu am solo bu baax a baax muy Séga Diagne maanaam xar kanamam du ñàkk ñoo xamante ne dinañ ko xàmmee fii ñi tey duñ bàyyi noonu dañuy dem ci suñu beneen ki nga xamante ne mooy suñu invité jóge ba Kër Massar Nord daal di ñëw teewal fii tamit coalition monsieur Abdoulaye Dia ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Cheikh Tidiane di nuyu waa Jama TV yëpp bokk internet ak téléspectateur yu Jama TV rawatina seen kilifa gi. di nuyu aussi sama co-débatteur di monsieur Diagne bon man maa ngi tudd monsieur Dia Abdoulaye nekk jeune ci Kër Massar Nord bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci pôle scientifique commune Kër Massar Nord nekk technicien de formation en électrotechnique et en même temps aussi suivre formation en management des organisations. Actuellement je suis gestionnaire en stock d'un laboratoire La Place. mu daal di am importance bu baax a baax voilà les présentations venant de notre différents invités muy Séga Diagne ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Dia gëm naa ne nag ñoom ñaar am na lu leen méngale parce que dañ daal di teew seen corps vestimentaire presque dañu xaw méngoo mais boo xoolee ci seen ñaari tur yëpp kenn ki Diagne kenn ki Dia DIA kon xam naa malgré loolu nag mais bokkuñu conviction politique ba tax na tey mbokku téléspectateurs yi képp koo xamante ne bëgg nga woote ci bëgg nga participer ci émission bi malgré après dañ dugal li nga xamante ne mooy contact bi mais avant tout d'abord ceux qui sont dans les réseaux sociaux ñoom tamit am nañ ci wàll à travers ni ñu mën a jàppalee mooy na kër yi jolli bu baax a baax mais duñ yem foofu dañuy ñëwaat ak ki nga xamante ne mooy monsieur Diagne tey monsieur Diagne suñu première question bi nga xamante ne bëggoon nañ la ko laaj en tant que habitant wakamois tey ana lan moo nekk feneen te nekkul feneen ana lan moo xamante ne mu ngi ci biir Yewwi Askan Wi ana lan moo xamante ne moom ngay ñeewantal ci Yewwi Askan Wi ba parti yi nu mu bëree mais avant tout si question boobu tey boo ñuy defaral sa parcours boo xamante ne ci côté wàllu politique ba fi nga yegg si nii avant qu'on se lance dans le débat lan la ñuy wax. waaw si wàllu parcours politique. dafa naa ne maa ngi njëkk a dugg si politique en 2009. bi nga xamante ne nii l'ancien maire Djibril Ndoye Thié sollicité woon na sunu jàppale ñu gunge ko. bokk si ñi ko xeexal mobiliser ko. ba yàlla defoon mu gagné woon 2009 ñu jógee fa 2014 ma bokkoon ci l'équipe sortante bokkoon ci ñi ngi doon jàppale le maire Bathily bon mais biñ demee ba ci biir am ay divergences yu bari mu indi woon coow lu bari sama diggante ak moom. mooy monsieur le maire Djibril Ndoye. non monsieur le maire Bathily ok le maire sortant ok. bokk naa si ñu ko xeex. bu baax sax. bon fu ne yëg nañ fax moom bon yàlla def na nag bi ñuy jógee si boobu mandat ba 2022. ma sampoon sama ndënd waroon bokk si élection yi.
yàlla def si loolu ma am benn parti bu ma bokkoon muy République des Valeurs bu Thierno Alassane Sall. Ay représentant fii ñoo ma booloon ak moom ñu waxtaan. Bon ma def sama investiture. ba may def investiture bi nag puisque c'était local j'ai surtout parlé des réalités de Ouakam. Après ils m'ont reproché cela mais je devais parler de leur candidat de Thierno Alassane. Non bon moi je le connais pas bien depuis quelque temps là xam. Et que l'enjeu était plutôt local, c'était pas pour faire la promotion d'un leader, même si c'est un leader crédible. Après ñu jógee foofu ñu retenir sama bannière. ma waroon jox bannière bi. ñu jox ma ko le jour bi nga xam ne le dépôt dernier jour dépôt yi. Bon avec condition diw moom mooy nekk tête de liste proportionnelle. Moi je pensais que ne ñoom ici à Ouakam ils étaient nombreux moo taxoon ñu téye bannière bi di xaar nu ñu waxtaanee pour ku nekk dugal seeni nit. Bon mais j'avais compris que ne en fait il n'était que 3. li leen intéressé woon mooy bon là je parle surtout au niveau local. Nekk tête de liste proportionnelle. Bon en d'autres termes dafay mel ni. gëmuñu ne suñu victoire mënoon a taxaw. li leen intéressé woon mooy peut-être su ma xeexee. Bon puisque j'ai beaucoup d'étudiants. war nañ mën a am benn conseil. Or c'était pas mon objectif. ma ne leen donc voilà léegi ñu déposé malheureusement tardivement ñu xaw a forclos et que aussi amoon naa ay jafe-jafe ak sous-préfet bi. fi nekkoon parce que à chaque conseil municipal bu amee irrégularité damay bind recours. yéeg wàcc mu jaral ma ko. donc moom tam baalu ma dara. mu dóor. ñu dem cour d'appel. def recours pour valider suñu candidature. Gagné en première instance. Sous-préfet def pourvoi cour suprême. Bon affaire bi jël temps. ma ne waa parti bi même bu fekkee ne sama candidature c'est validé. man je vais pas battre campagne je préfère ñu xool parce que tardé nañ ñu xool kan la ñuy jàppale. am na solo après nag malheureusement yooyu yëpp. bon noonu daal la demee. moo la indi ci Yewwi Askan Wi. bon non après nag. Puisque ce différend-là n'a pas été réglé. Donc ma toog jàpp sama naaj ñàmbur. Léegi je réponds à la main tendue de monsieur Barthélémy Diaz à travers. Yewwi Askan Wi. à travers oui. foofu Omar Rémy Touré. foofu ñu ngi fay ñëw. voilà pour nga gën a yaatal. yan conviction yan moo la fa yóbbu et consort. Voilà mais tey Abdoulaye Dia tey yow nga nekk doomu Kër Massar tey lépp lu sosu daa am ndorteel tey lan lañ mën a jàpp ne moom moo la xiir ci wàllum politique. À travers ñi nga xam ne ñooy internet yu ak ñi lay suivre en direct ci télévision Jama TV pour ñu mën a gën a ràññee sa xar kanam tey bu ñu la nee lan moo la dugal ci làngum politique lan lay doon. jërëjëf Cheikh Tidiane man moom balaa tout sax may wax dara damay nuyu son excellence président Macky Sall di ko remercier di nuyu aussi sama leader muy Aminata Assome Diatta. mi nga xamante ne moom moo nekk tête de liste départementale du département de Kër Massar. et lu ma dugal nag ci politique mun naa wax ne moom la. parce que dañoo nekk jeune nekk Kër Massar. di suivre actualité comme tout jeune. une fois ba ñu jàngee ba pare yàlla may ñu am ci lu ñu jàpp. dañuy wax rek ne tout le temps un jeune doo toog rek. après par la suite laa commencé def en tout cas ci madame la ministre ay investigation di xool à travers ses réalisations son parcours fu mu jaar yooyu noonu yëpp ak ses actions yu muy def à travers ministère du commerce bu mu nekk ma am lu ma captivé ci moom moo tax ma approché ko parce que dafa nekk femme battante femme bi nga xamante ne vraiment elle fait de son mieux pour jéem a émerger commerce Sénégal et en plus de ça aussi elle est très sociale sociale ci femmes yi à travers des financements et des formations gëm aussi entrepreneuriat jeunes yi mu dugal leen ci benn kuréel bu ñuy wax objectif 500 mu di leen suivre di leen octroyer ay formations et après en plus di leen jàppale pour ñu mën a am benn départ ci entrepreneuriat. Après loolu moo ma séduire ci moom. maa nga xamante ne xam naa ko xam ni muy doxalee xam ne politique autrement lay def. et sainement. ma ne daal naa ko approché bu baax. moom itam aussi mu nekk nit ku ouverte. ki nga xamante ne ku gëm jeunes yi la. ku gëm jeunes yi la. ndax day jël jeunes yi. toppatoo leen
former leen jàngal leen ba nga xamante ne dinañ mën a dem fu ñu munti dem rek dinañ mën a représenter en tout cas l'image de Kër Massar bi nga xamante ne moom moo dee ci xolam. am na solo muy ay parcours yu am importance parce que nit laataa mu lay seetaan mën a bëgg ci yow day fekk tamit mu xam yow yaay kan looloo taxoon ñu doon def des briefings concernant votre parcours. mais tey beneen question Sega Diagne tey fi nga toll ci Wakaam tey est-ce que def nga benn lecture xool li nga xamante ne moo tax nga tàbbi ci biir coalition Yewwi Askan Wi parce que tey borom dëkk bi ci côté administration muy Abdou Aziz Gueye moom dañu gis ne moom fi mu lalu mooy ci Benno Bokk Yaakaar tey est-ce que c'est pas un peu risquant en tant que un jeune tey malgré vous avez vos ambitions personnelles et ambitions politiques mais tey est-ce qu'il y a pas des difficultés yooyu sentir wala su ma xamoon boo xam ne yow yaa ngi koy dund jamono ji ci bannière bi nga demee. Non, il n'y a aucune difficulté bannière. Bon, je réponds à la métendue de M. Barthélémy Diaz à travers M. Omar Rémy Touré, qui a été candidat ici aux élections locales. Bon, il y a des difficultés. Bon, aussi, comme nous l'avons à Wakam, d'une certaine manière, il y a une forme de pensée unique. Voilà, bon, le maire Abdou Aziz, il est porteur de projet et que par conséquent, comme dafa jox loxo monsieur le président, ñi ngi dañ ko war a jàppale, ne serait-ce que pour les projets qu'il porte. Donc moi, je suis de ceux qui pensent que il a eu raison lui, même si moi je suis pas de Benno, il a eu raison de collaborer avec le président pour benn raison ou des raisons. Moi je connais le président. Moom le maire Aziz il est bëgg na def stade parce que Wakaam problème boobu la amee jumaa ji ça a été un problème moom mu ngi siy dox pour mu décanter wu ñu ngi koy c'est en construction nii hôpital Wakaam dañ koy toj defaraat ko loolu noonu la wax président nangul ko loolu donc moom dafay xool vu son âge nekkul ci ay opposition radicale jëmale donc moom dafa bëgg a répondre à un besoin boo xam ne c'est le besoin des Wakamois loolu ñu nangul ko maintenant nag moom si ni mu koy jàppee dafa ne collaboration la mais man ni mu koy percevoir damay wax ne le président Macky Sall fait du chantage politique man noonu laa koy tuddee. Pourquoi? Parce que dama exercer un mandat de conseiller municipal comprendre bu baax moom quelle a été sa démarche depuis 2017 ak Ngor Wakam Yoff waaye en fait ni muy def c'est simple à chaque fois que élection jegesee mu ñëw ak ay promesse am teel lii taxaw na fii élection législative 2017 noonu la def ñëw jiital le maire Samba Bathily gagnal ko si lan projet yi laa bëgg wala bëgg lii en tout cas daal le président ne réagit qu'à la veille des élections mu ñëw lii indi benn genre projet et je me rappelle jumaa ji nga xam ne dañ koy defar nii à Wakam jumaa ju mag ji en 2017 lañ njëkk a soulever boobu problème à l'époque le ministre Mame Mbaye Niang moo ñëwoon ak ay tonnes de ciment fer ñëw stocké garé buntu mairie Wakam ñu dugg réceptionner le don après pause 2017 ba 2022 la loolu décanté wu si le maire Aziz le président duggalaa si loxom donc ça veut dire tout simplement que élection bu jotee daal la ñu war a le projet yi affaire war a avancer tuuti donc ñun ñu jàpp ne dafa war a jeex si ñuy am président boo xam ne moom toute sa pensée c'est lié aux élections pour mu defaral commune il faut nga ñëw jox ko talal ko loxo or waroon nañ dem ci territorialisation du budget ba nga xam ne commune bu ne moo xam ba ànd nga président àndox président lii war a ñëw ci yow dafay ñëw ci yow je parle pas des fonds de dotation fonds de concours yi nga xam ne dafay ñëw dans les communes mais le budget de l'État du Sénégal dañ ko war a territorialiser xool en fonction des besoins comme ce que l'étude que ONAS a fait sur l'assainissement et autres fu nekk war na la moo fa xew budgétiser donc en fait ñun jàpp nañ ne loolu moo doon régler le problème mais tant que am lii defal ma lii ce machiavélisme là lañ bëgg mu jeex ok donc voilà mais c'est-à-dire
ci say wax dégg naa benn expression boo xamante ne bëggoon naa ñu def ci benn entre parenthèse mooy que ni moom dafa def choix politique am mais autrement yow da nga ko dénommé comme li nga xamante ne mooy chantage politique d'une part est-ce que le président de la République alliance bi mu def ak ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Gueye nga gis souvent à travers des MT c'est-à-dire micro-trottoir ngay gis ay citoyens yoo xamante ne dañuy wax ne bu fekkee intérêt dëkk bi moo ko tax a jóg maanaam il est dans son choix mais d'une part tey nga gis décèlement bi mu amee nga gis une forte mobilisation est-ce que loolu mun na confirmer que ne maanaam pilier Yewwi Askan Wi mu day am destruction ci biir Ouakam ci maanaam élection yi ñu jëm ak les grands pas yi nga xamante ne avec l'alliance du président à travers décèlement bi à travers mosquée bi et consorts est-ce que vous n'avez pas des doutes que ne élection yi ñu jëm ça sera un peu difficile pour Yewwi Askan Wi Ouakam am fi majorité. Non Yewwi Askan Wi dafay gagner largement haut la main à Ouakam. C'est dommage que awma co-débatteur boo xam ne mu ngi Ouakam xamul les réalités. peut-être sama naataango mi du si mën a sori. alors pour usine de décembre. mais il peut faire des lectures parce que bu fekkee il suit l'actualité. waaw tey. waaw bon c'est vrai mais dans tous les cas li ma si mën a wax mooy. usine de dessalement boobu noonu. le projet dafa ñëw arrivé à terme nii. projet la woon léegi dañ ko war a dafa nekk en phase de réalisation. J'ai envie de dire que ne le maire Abdou Aziz maire bu bëri wërsëg la dafa ñëw affaire yi di décanté wu loolu dafay am si nit mais mobilisation bi ñu def pour recevoir d'une part le don là ak ñëw pose première pierre et que la responsabilité sociétale bi nga xam ne usine de dessalement boobu da koy am moom moo indi construction hôpital bi moom moo proposé loolu noonu donc ñii comme dañuy defar loolu noonu mën nañ defaraale loolu lu baax la et que moom encore une fois je dis qu'il a eu raison xam nga parce que ñi koy wax loo ne ko demal opposition radicale ñooñu dans 5 ans ñoo koy laaj bilan donc man je comprends sa démarche seulement et c'est dans l'intérêt des Ouakamois intérêt général des Ouakamois mais c'est pas l'intérêt général des Sénégalais xaw ma na comprendre c'est-à-dire que moom l'intérêt général bi mu prôné dafa limité aussi Ouakam or là l'enjeu est national nous on a envie d'avoir une assemblée nationale forte boo xamee ni dafay fonctionner normalement que le rôle soit pleinement joué loolu la ñuy wax maintenant bu fekkee ne Macky nañu tabaxal Ouakam peinture ñu ba mu bees mais tant que li nga xam ne defu ko fële assemblée nationale tant que loolu normalul dafay am impact sur suñu dundin et que il faudra sax ñu def benn focus si turu coalition yi ñoom dañ ne Benno Bokk Yaakaar Benno depuis 10 ans ñu naan Benno Bokk Yaakaar dañuy yaakaar ba kaña di yaakaar rek ba kaña alors la coalition Yewwi Askan Wi man appellation bi daf ma neex pourquoi parce que dafa am sens profond il faut d'abord se libérer pour mën a dem si vers le développement mais tant que ñu ngi la yeew ba pare di la yaakaarloo ne di nga mës a développer mais ça waaye da nga fi tardé et donc le problème est-ce que Yewwi newul ne ay bavure kese biñ seen coalition boobu ba tey boo xoolee les bavures les plus grandes fii nii ci réew mi da ngay gis ci seen i propos lay jóge maanaam benn désordre boo xamante ne vous n'allez même pas comprendre kon c'est-à-dire c'est de l'intérêt tamit ñoo xam ne Yewwi li nga xamante ne mooy Benno Bokk Yaakaar tamit peut-être dañuy demee ay concept boo defee une considération nationale dañuy demee seeni concept kon il faut dire que ñoom intérêt bi Yewwi Askan Wi am comme ni nga ko waxee ñoom dañuy je ne sais pas xoj askan wi mais tamit nekkuñ fi pour di jox lem waa Benno Bokk Yaakaar tamit waaw non dama ne ok bennoo nañ di bokk yaakaar bi pendant 10 ans et on est arrivé à quoi si buñ ko tënkee rek si wàllu assemblée nationale nee nañ bii passé nii moo gën a bon et que les députés yi nga xam ne ñoo gën a xarañ wala boog ñoo gën a joxe satisfaction au peuple sénégalais ñoom nekkul si la mouvance présidentielle boo xoolee ñu ngi ci opposition ay Théodore Monteil ay femmes ok fi ngay dugg ci noonu ça va nous jeter dans la deuxième partie ok ñoo
boo xoolee ñoo gën a yee askan wi. ñoom ñoo gën a jouer seen rôle. waaw moo tax. ok xam nga le problème. surtout dans la confection des listes. très généralement. li ñuy def mooy dañuy ñëw. femme kenn ku nekk ci kaw moom moo naan dugalal kii génnal kii dugalal kii. mooy diriger mooy yool fil bi quoi. nekkul c'est pas forcément. le choix du peuple. dañ leen forcer et nit ñi nga xam ñoom ñoo leen dégg. et donc loolu du tax ñu am. assemblée nationale forte. ok ñu ngi ñëw baal ñu ñëwaat am na solo bu baax sa kàddu tey boo dëxëñee ay kàddu maanaam ci li mu wax muy parce que vous allez noter certainement peut-être des insuffisances yoo xamante ne il a maanaam am na égard boobu à côté de Benno Bokk Yaakaar et consorts malgré que parce que deux coalitions la c'est deux différentes localités mais coalition yëpp c'est au niveau international du moins tey li ma la bëggoon laaj gannaaw moom ci ay kàddoom boo amee loo xamante ne gis nga ne da nga bëgg orienter wala da ngay apprécier li ma la bëgg laaj mooy comme Sénégal dañuy considérer détail ci politique mooy autopont bi nga xamante moo nekk Kër Massar près des élections ñu gis mu am benn désorientation affaire ndox mi et consort Tabaski bi yàgguñ ci génn ki diriger mooy ministère boobu mooy commerce bi mooy Assome Diatta comme ni nga ko waxee bu ñu dënkee maanaam bu ñu méngoo loolu yëpp ak naqar bi nga xamante ne nit ñi gis nañ ne insuffisance alimentaire bi waroon am ci côté Tabaski bi à travers les oignons pommes de terre et consorts est-ce que fi ñu jëm du am benn impact boo xamante ne en toute considération de tous ces faits maanaam yéen dina xaw a métti tamit pour ngeen persister en tant que Benno parce que Yewwi Askan Wi fi ñu toll tamit dañ am pouvoir massif boo xamante ne mën na faagaagal régime bu fi nekk à tout moment. waaw jërëjëf man balaa sax may répondre ci par rapport ak l'autopont de Kër Massar bi nga expliqué ak aussi Tabaski bu ñu jógee ci wàllu prix bi nga wax ci ministre du commerce damay rebondir juste ci sama frère lu mu doon expliqué monsieur Diagne par rapport ak li mu expliqué ci moom dafa ne carrément il comprend son maire que mu tax mu rejoindre la coalition Benno Bokk Yaakaar et il dit encore ne moom lu tax mu def ko c'est pour l'intérêt des Wakamois donc ce qui veut dire que peut-être nee na du intérêt national mais intérêt Wakamois la gis nga société bi dafa toll ci anam bi nga xamante ne il faut que ñu jël benn ligne de conduite ligne de conduite bi maanaam tout ce que lu ñuy dund dafay commencer d'abord ci dans les maisons ay après nga dem ci école yi éducation bi genre léegi après nag mu dem ci koñ bi après koñ bi mu dem ci commune bi après commune bi mu dem ci département bi loolu moom mooy tasaare ba définir suñu société et bu commencé foofu noonu rek au niveau de Ouakam bu dee Ouakam moo ko tax a jóg le maire te moom mu confirmer ko ne ko intérêt Ouakam mooy la maire bu nekk def loolu c'est son plein droit voilà maire bu nekk def loolu Sénégal bi yëpp mooy marché mais bu yàggee est-ce que opposition radicale dina amati non du question opposition dina am parce que conviction politique bokkul ak dara ak loolu conviction politique beneen affaire la bu bokkul ak xëy na peut-être dem di dox ci intérêt wu commune bi wala département bi loolu laa bëggoon wax ci loolu wax na aussi ci suñu coalition Benno Bokk Yaakaar ba mu ne Yewwi Askan Wi moom moo xëy na peut-être gën a adéquat ci dégg-déggam wala peut-être ci philosophie am mais Benno Bokk Yaakaar il faut que gis nga la jeunesse ou bien la population en général il faut que ñu am yaakaar gis nga l'espoir ça fait vivre la personne ça te permet de persévérer parce que quand tu dis que ne que tôt ou tard j'apercevrai le bout du tunnel toujours da ngay persévérer te dans la vie ou bien pour le développement il faut toujours di ci nekk loolu mooy yaakaar bi te horizon 2035 le président de la République def le PSE moo ma gënal foofu Yewwi Askan Wi parce que dafa mel ni da nga taxé askanu Sénégal population bi yëpp ne ñoom ils sont inconscients or je le vois pas ainsi parce que bu ñu inconscient woon ba toll fii ni yaakaar naa ne Sénégal du toll fi mu toll malgré nag lépp matul
on essaie de réaliser des choses. Et après par la suite yàlla bu defee li muy def. keneen ku fi ñëwaat aussi mu continuer. mais continuité nañu wax. mais tey boo gisee tey lu mot 8 maires au Sénégal ñu wax ne au bout de 6 wala lu mot 7 mois dañu def benn outrance de transhumance. loolu noonu c'est-à-dire daa am lu nekk Benno Bokk Yaakaar lu nekkul fenn wala yow jàppoo ne tamit dañ ko teg dans une politique malsaine boo xamante ne moom la ñuy oncer gars yi quoi. non gisewuma ko noonu parce que boo xoolee élection locale yi weesu. umpalewul ne dafa bari ay listes parallèles y a trop de listes parallèles y a beaucoup de listes yi nga xamante ne dañoo dem soit bokkuñu woon ci benn coalition. soit wala sax mosuñoo def politique. soit ñu bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu poser seen liste parallèle boo xoolee la plupart ñi nga xamante ne lu ci ëpp ñoo ñu defoon liste parallèle te bokkuñu woon soit ci coalition wala ñu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ñëw rejoindre seen mouvance retour au bercail. am na nag ay maires yi nga xamante ne peut-être mun ñu wax ne peut-être ñu ngi woon ci coalition Yewwi Askan Bi mais xëy na peut-être gis nga la conscience d'une personne day progresser de jour en jour. xëy na peut-être comme ni mu ko defee nangoo ko ci meeram ne dañ ko falfale et après mu wëlbatiku ñëwaat ci coalition Benno Bokk Yaakaar parce que gis na ne intérêt Massar Waay fa la loolu gën gi coalition la moo tax mu dem wala. waaw parce que mooy coalition bi nga xamante ne wax dëgg yàlla moo fi nekk nag. moo fi nekk bien vrai que opposition am na on accepte cela mais nekk na coalition bi nga xamante ne moo gën a gudd ci coalition yu mës a am Sénégal yépp cela veut dire que am na cohésion am na aussi entente te aussi am na considération ci wàllum écoute. du kenn moo jël toutes les décisions. dinañ waxtaan dinañ déggoo sur la conférence des leaders ak yooyu noonu. ba mun a tënk benn affaire. ñoom ñëpp ñu porter ndoor ko. loolu daal laal kii léegi naa dellu continuer encore ci par rapport ak autopont wu Kër Massar bi. ñuy remercier le président de la République bu baax a baax ci autopont bi parce que décanté na vraiment benn situation bu métti Kër Massar. di ko ci remercier bu baax te en plus. Développement lay indi parce que ku wax circulation aussi wax développement parce que buy gën di gaaw rek nit ñi di gën di mën a continuer di dox seen i yitte mu def ko foofu Kër Massar te en plus de ça mu ériger Kër Massar en département. C'est vrai te gis nga le développement mu ngi commencer ci ériger benn localité nga ériger ko en département foofu le début développement commencé. am na solo parce que dina la permettre au moins mu am yenn infrastructures yi nga xamante ne avant Kër Massar. daan dem ba département de Pikine. c'est vrai les tribunaux. wala peut-être pour dem hôpital yu mag yi rek yeneen ak yeneen. loolu bu ñu demee ba def Kër Massar département ñun dañ ciy fier en tant que jeune. et en plus de ça dañuy gën a am yaakaar ne Kër Massar dina jóge fu mu nekkoon démb. ak barki démb avancer ci kanam. autopont boobu noonu. loolu moo ko indi te am na yeneen projet yi nga xamante ne. ñu ngi koy waajal Kër Massar def nañ benn CRD. bi nga xamante ne luy war a mun a am. Kër Massar 28 milliards je sais pas. exactement donc yooyu noonu yëpp mu ngi xaar Kër Massar. mais à travers CRD boobu noonu yow gisoo ko ne maanaam investissement yi le président de la République di def parce que tey boo jëlee Dakar concentration on dirait que les 90 ou les 80% de ces réalisations. se fixe ici à Dakar te du tee chaque jour bu demee élection comme lu mel ni législative maanaam ay législative ou municipal da koy perdre avec votre fonds là est-ce que loolu tamit mun na tax ñu jàpp ne da ngeen di am majorité écrasante fële ci Assemblée nationale. waaw jàpp nañu dañuy am majorité écrasante te et puis président de la République day def lu ko war xoolul ne élection wala ñàkk élection mu banque ay loxoom. La preuve am na beaucoup de grandes villes yi nga xamante ne ci élection locale daf koo perte mais mu ngi continuer di liggéeyam donc en fait président dañ ko fal pour une fonction bien définie mu am un programme bien défini bi nga xamante ne moom lay topp donc basé wul ci élection bi demee na nii wala demee na nale mais te aussi en réalité élection locale yi nii Benno Bokk Yaakaar daf koo gagné ci majorité bi yépp boo ko xoolee moo ëpp les maires mais peut-être ci dans les grandes villes la xaw a perte mais loolu tam aussi changé wul dara ci li nga xamante ne moom mu ngi koy liggéey boo xoolee ñun lu tax ma gëm ne dinañ am majorité à l'Assemblée nationale parce que boo xoolee locales yi dañoo dem ak comme wax naa la ko tantôt ay listes parallèles yu bari boo xoolee ak Kër Massar bi nga xamante ne moom laa maîtriser ndax fa laa dëkk bu baax amoon na
plus de 4 ou 5 listes parallèles. Il y avait le président Omar Top bi nga xamante ne mu ngi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar dafa demoon ci élection yi. Et il y a Abdourahmane Leye. Il y a Abdourahmane Nia. Il y a aussi ñi nga xamante ne dañoo nekk ci seeni mouvement bokk ci aussi coalition Benno Bokk Yaakaar. ñooñu ñëpp ba ñu ñëwee ci élection législative yi. dañoo ñëw booloo. ku ci mel ni Assom Aminata Diatta bu nekk femme bi nga xamante ne dame de fer la leader la te et puis fédérateur la. fédératrice la du moins moom dafa dem di seeti ji képp ki nga xamante ne mu ngi bokk ci njabootu président de la république. am na solo tàll la loxo. ne la kaaleen ñu ànd ñu liggéey. am na solo donc loolu noonu. rek boo ko xoolee. ñu am yaakaar bu baax a baax en tout cas ñun ci département Kër Massar bu ñu bokk. te li ñu yeewee askan bi rawee. ci élection locale yi nii. lu ko raw. li nga xamante ne la suñu troisième. bi nga xamante ne moo topp suñu ginnaaw. la am ci ay voix. am na solo donc ñun ci dynamique boobu nañ topp. te et puis am nañ ci yaakaar bu baax a baax te ci dañuy xëy di dox suba ak ngoon. macha allah am na solo mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci seen télévision Jama TV dañ war a dem seetaan benn élément mooy deuxième élément bi mooy li jëm ci li nga xamante ne mooy. campagne de sensibilisation yi gars yi di def ak caravane yi ñuy def dañ siy dégg des offenses yoo xamante ne ak kàddu yoo xamante ne boo xamee politique ni muy doxee nga xam ne dafa bëri ay influenceurs ñii di jël ay kàddu di ko teg ci ay nit wala boo ñëwee fii di nga xam ne man maay kii est-ce que loolu un vrai leader noonu la war a doxalee dañuy dem seet benn élément boo xam ne. mais balaa nga dem si élément maa ngi ñëw ñu ngi ñëw. on va vous laisser répondre quoi. parce que xam naa ne. peut-être il a touché maanaam boo xamante ne day xasan quoi. mais ñu ngi ñëw bu baax a baax quoi. muy élément bi nga xamante ne Farba Ngom Matam maanaam kàddu ji mu jël teg ko ci ñi nga xamante ne mooy Yewwi Askan Wi. que ne moom bu ñu yegsee Matam dinañ xam ne moom mu ngi fa. est-ce que loolu du indi benn désordre comme ni ko président bi waxoon est-ce que jar na des expressions. yoo xamante ne day jur jee à tout moment nañ dem après ñu ñëw seen njàngat ci biir dinañ ko xool incha allah rabbi élément Farba Ngom nañ ko seetaan ñëw ci plateau bi. kaddu neewoon nga da ngay battre campagne Matam ngay démarrer maa ngi lay xaar man maa lay xaar ma ne man duma dem tertu la de on est dans un pays de droit et démocrate on est dans un pays de droit ak démocrate kenn mënul tere kenn dem fenn ci biir réew mi ci biir Sénégal mais ci wàllu politique bi ñu bokk terrain bii boo ñëwee Matam xam lenn rek laa lay wax ñaan naa la comme li ngay faral di def bàyyi ba 10 heures 11 heures dajale ay booy kenn du ko yëg comme ni nga yëglee ne Matam ngay démarrer nañu xam bis bi ñu xam heure bi ñu xam jour bi ñu xam fan la boobaa nga xool boo amee fit rek Ousmane Sonko Farba Ngom nee na boo amee fit boo ñëw Matam nañ ko yëg boo ñu bettul dinañ la dalal bu rafet mais boo fa jógee doo ko wax kenn du ci yàlla ànd. am na macha allah am na solo bu baax a baax muy élément boo xamante ne comme naka ki nga xamante ne mooy Farba Ngom daal di bokk ci peggu le président di fële nga xamante ne mooy Benno Bokk Yaakaar mu daal di wax ci ay kàddoom que ne Guy Marius Sagna bu mu dugg Fuuta ñu ne déet mu ne Ousmane Sonko bu mu dugg fële nga xamante ne mooy Matam bu amee fit ndax dina xam ni mu koy def est-ce que loolu ngaa la gannaaw boo amee entre parenthèses booy relater si li nga xamante ne moom la monsieur Diall wax est-ce que kàddu yi ñi nga xamante ne mun nañ jàpp ne ñoom ñooy majorité fi nga xamante ne mooy ci dëkk bi est-ce que lii mun nañ ko xaar ci leader ak lan lay jur parce que Ousmane Sonko tontu na ko ne ko boo leen amee fit bu ñu ñëw nañ ñu xaar et consort gannaaw président de la république bi mu defee julli Tabaski ba pare di woote kàddu jàmm est-ce que gis nga ne cër la woon ci Benno Bokk Yaakaar ñuy invité yenn certaines expressions yi. d'abord avant ma ñëw si kàddu Farba yooyu noonu sama naataangoo Dia il a mal défini le nom de Yewwi Askan Wi parce que si moom dafa ne dañ jàppee ne nit ñi dañ inconscient waxuñu Yewwi veut dire libérer d'accord
donc si loolu li ñu si bëggoon wax on veut libérer les Sénégalais par rapport à quoi par rapport à des accords yoo xamante ne ni baaxul su ñun loolu forme de libération la parmi les accords ñu naan le droit de premier refus bu fekkee ne Sénégal lañ fi gis ressources naturelles comme pétrole wala loolu nangam sangam ñu ne les Français ñoo am droit de préemption loolu préemption boo koy wax ci olof mooy maanaam ñoo gën a yey moo gën a yey ñoom ñoo war a ñëw ñu ñëwaat ñu ne ñoom ñoo war a nekk les premiers partenaires du Sénégal ay marché booy lancer ay marché public ak yooyu noonu ñoom ñoo war a ñëw moo tax ay Auchan FA ñoom ñoo nekk fépp donc loolu noonu c'est une forme de domination boo xam ne dañu si war a libérer wu donc loolu la ñuy wax beneen forme de libération bi war a am mooy bu fekkee ne ñoom ñeneen le franc CFA ñoom ñooy defal suñu xaalis ñoom ñoo ñu koy jox loolu la ñu si war a libérer wu yaa ngi dégg donc Yewwi Askan Wi concept la bu am doole boo xam ne boo xoolee sa bopp yow nga xool ne yow ñu ne la encore suñuy soldats français yi ñoom ñoo leen war a former bu fekkee formation dafa war a am ñu naan beneen accord ne bu fekkoon ne France dafa nekk en guerre ñoom ñoo war a ñoom ñun obligation la si ñun ñu soutenir la obligation mais tamit est-ce que tey bu ñu xoolee les faits maa ngi ñëw Yewwi Askan Wi si lan ay accord de pêche yoo xam ne moo tax yow gëj nga lekk ceebu jën bu am kii ñam bu lu loolu la da ngay génne xaalis bu bari pour mën a si lekk accord de pêche yi ñu jox étranger ñu jàpp suñu géej gi di piller loolu moo indi Yewwi Askan Wi Yewwi libéral leen si loolu noonu pour mën a espérer un développement. mais daa am loo wax sànq mu am solo muy mandat Abdou Aziz Gueye nga ne dafa am chance mais est-ce que Yewwi Askan Wi tamit amuñu malchance ci seen gouvernance parce que dañoo gis depuis bi ñëwee lu gën a tënk askan wi la ñuy gis ki ñoom que Yewwi Askan Wi dama la ñëw si loolu noonu par rapport au maire Aziz j'ai dit je répète non c'était une entre parenthèses dama la jox exemple quoi non j'ai compris c'est-à-dire que si ñaari points yi noonu laa bëggoon rebondir j'ai dit que ne moom il est dans son rôle moom dañ ko fal day xool li ko arrangé mu def ko pour le développement de Ouakam loolu il est dans son rôle mais ñun liñ d'accord mooy façon bi président Macky Sall di doxeex Ngor Ouakam Yoff en particulier xam nga mooy lan élection bu jegesee mu approché ki fa ëpp doole politiquement ñëw ne ko taxaw am lii taxawal ma fii mooy lan bon problème stade ngeen am problème lii am leen léegi kii ne comme defal na ma mais le président n'est-il pas dans son rôle en faisant ça justement c'est ça le problème c'est-à-dire que warul war a mën a def rek lu dul dañ jublu ay élection parce que am na yeneen doléance yoo xam ne da ko éviter nii boo xoolee Ngor Ouakam Yoff xam nga la mooy seen problème principal ils vivent dans la promiscuité dancaloo et que aéroport bi gën a jege gën a yey et que d'ailleurs dañ rétrocession la si war a am donc depuis xaw ma ñaata at tànk mu ngi xeex pour récupérer seeni suuf qu'est-ce que fait le président ñëw joxe di jaay aéroport bi ok leer na léegi mën nga indi donc moo tax dama ne bu fekkee ne dañuy xool intérêt local bi dañuy xool sax d'accord li ñu jot am noonu c'est déjà quelque chose mais mu ngi mel ni ñu téye sa 5000 francs ne la waa léegi ok may naa la 100 francs fekk yow sa 5000 francs lañu téye donc loolu mu la ñuy wax am na solo précision yi am na solo léegi looy wax ci discours bi nga xamante ne moom waaw di fàttali aussi may ma tuuti maanaam di fàttali tamit la grande consultante Ndioufa Ngom tamit boo disponible rek mun nga ñëw defar ñu conclusion partielle bi nga xamante ne moom nga def pa maanaam répartition des deux co-débatteurs quoi mun nga continuer mu ñëw voilà beneen affaire mooy dinaa ñëw si Farba Ngom lu mu wax Farba Ngom aussi man j'ai bien avant moom muy wax waxuli war nañu leeral moom naka la war a mën a dencee këram 830 millions bañ ko war a nekk doññeet ak fan la ko war a mën a jëlee mais moom day liggéey moom lu muy liggéey Farba Ngom moom c'était un courtier du tout te il l'assume à le dire à tout moment mais aussi il est politicien te dul nekk fii est-ce que day nekk fii di xayma lii fii laa ko jëlee ak lii oui dama ne la une telle somme kenn waru ko fekk kër loolu c'est déjà un problème waxuma sax naan fu mu ko jëlee yoon mais kenn waru ko fekk si kër bañ koy sàcc foofu benn
il a eu un discours belliqueux provocateur et que bu fekkee ne dañ la jox nguur wala nga bokk ci ki farax nguur am na yoo xam propos yoo xam ne c'est pas responsable boo ko defee yow yaa indi sa bopp problème fi muy dëkk noonu kenn moomu ko dañ nekk ci campagne électorale bépp candidat wala bépp politicien boo xam ne dafay def campagne war a mën a dem fu ko neex sans ñu naan kaa fii yaa fi dugg fii doo fi dugg moo tax des fois dafay mel ni boo fi nekk di jaay sérieux di jaay takk cravate di jaay civilisé dañuy dox sa kaw donc terreur bu la bëggee terroriser bu fekkee ne yow kii la war a protéger moo lay terroriser le droit de résistance dafay ñëw taxaw donc loolu lañ ko opposé dañ nekk yaaka moom ay ci dina la fekk foofu noonu ñu xool mais aussi leader Pastef tamit est-ce que li ñuy wax mbaam bu la wéexee nga wéex ko yéen a yem moom tamit lu ko yóbbee ci muy tontu ci yoo xamante ne c'était des entre parenthèses xam nga man je vais opposer ce proverbe là mbaam bu la wéexee nga wéexe ko yéen a yem man dama naan le mal existe parce qu'on laisse faire xam mooy fekkee ne woy bu la wéexee noonu garaawul dawal coow boo naan dawal coow fale lay fekk rey la fa donc bu fekkee leen la bëgg a noot te que yoon du def liggéeyam alors da nga am droit wu défendre sa bopp du ay mbaam de dañuy dem jël benn koo xamante ne c'est notre consultante mu defal ñu résumé yi nga xamante ne moom la jot a suivre ñu fa Ngom yaa ngi ci biir asalaamaaleykum oui maaleykum salaam Cheikh Ti maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay madame Diouf di kontaan bu baax ci dugg bi macha allah di nuyu ñaari invité yi toog foofu Benno ak waa Yewwi Askan Wi am na solo bu baax di leen nuyu di leen ziar di nuyu DG aussi ak Mouride ñëpp maa ngi nuyu waa télé bi yëpp ok donc di dugg ci débat bi rek damay seetaan sànq ba léegi question yi ngay posé par rapport ak Yewwi ak Benno ak élément yi nga dugal ma am njàngat bu ma ci def tuuti lan la sama njàngatu bopp la abba solo parce que tamit bu fekkee dañuy oote pencu ndaw réew mi ñu koy wax assemblée defe naa soxla nañ fa ay député yu ñu fay teewal yoo xam ne lu ñuy apporter dara la mais li ñuy commencé ci campagne bi bu fekkee loolu la ñuy gis loolu demul assemblée dëgg te assemblée koo wax dañ lay wax ne mbiru xuloog xeex rek lañ fay def donc kon war nañu dépasser tey ci fi ñu toll nii ku ci mel ni parti kii nuñ koy waxeeti coalition askan wi coalition Yewwi Askan Wi li muy woote ak li muy wax ci li muy dugal ci bopp nit yi pour que li muy indi beneen Sénégal la bëgg a changer defe naa xiiroog ngaayoo war na ci bokk ba nga xam ne bu ñu demee assemblée dinañ defal nit ñi foofu taxaw fa taxawaayu Sénégal yëpp dëgg la bu dee Benno non bu dee waa Yewwi waaw parce que ñoom dañu woote toujours que dañu bëgg a changer li fi nekk dëgg la te defe naa changement boo koy def ci tous les domaines nga koy def donc war nañu dépasser fii parce que gis naa comme li nga wax ne président de la république woote na jàmm mais je trouve que ni ñoom utuñu jàmm quoi yeneen leader yi mais le président bu wootee jàmm tamit te ñi nga xam ne ñoo nekk ci Benno wootewuñ jàmm tamit est-ce que mbir mi dina dem du dem foofu laay waxee léegi nag il est temps que ñun nit ñi ñu xool bu baax daal ba xam fan la ñuy teg suñuy tànk ak ñan la ñu war a jiital ak ñan ñoo war a dem assemblée aussi parce que tamit yaakaar moo fort te defe nañ ñëpp ngi yuuxu wàllu ne dëkk bi dafa metti te bu mettee tamit war nañ yaakaar ni tey ñi fiy ñëw war nañ fi mën a indi saafara bu uteeg bi fi nekkoon man loolu mooy sama njàngat ci benn côté bi mais beneen bi ci desit ñi nga xam ne ñoo fi nekk régime bi fi nekk tey ñoom tamit defe naa kuy woote ay ñoom ñoo war a gën a oote jàmm parce que koo xam ne tey yow fépp fuñ la tudd ñu ne déedéet du ci dal parce que comprendre nañ que ni réew mi moo doxee noonu fi ñu toll nii dugal nañ ci bopp nit ñi loo xam ne tey fépp foo dem tudd lu jëm ci président Macky Sall daanaka da ngay am problème donc loolu moo tax que
tey jii ñaari parti yi nga xam ne tey ñun dañu am yaakaar si ñoom nan lañ mën a tey yaakaare ñoo xam ne tey jii ñoo ñu war a taxawal assemblée te kenn ci ñoom taxawaay boo xam ne tey am nañ yaakaar ni boo demee njort dañu yaakaar ci yow da nga ko taxawee assemblée. am na solo. waaw loolu yëpp ci campagne bi da nga koy gis. da nga koy gis fépp foo xamante ne tey ñaari parti yi daje nañ. ba ci autour du table da ngay gis ne du ñu déggoo si yenn kàddu yi. dëgg la. te defe naa lépp loo gis lu nekk pour suñu njëriñ moo tax ñu toog fi. mais il est temps que daal ñu oote jàmm. tamit ci ñaari parti yëpp pour xam ne tamit Sénégalais yi jàmm rek la ñu bëgg dem ci élection yi ci jàmm. dëgg la. voter que le meilleur gagne te ku fi toog tam nga xam ne aussi nit ñi ñoo la fi teg. dëgg la dëgg la. waaw loolu daal xam naa ne lu ñu war a mën a bàyyi xel la aussi si Sénégalais yi. kontaan nañ si yow bu baax la grande consultante. ci sa résumé bi nga ñu defaral à travers les deux différents invités di quoi kontaan nañ si yow bu baax a baax. waaw maa leen gën a kontaan bu baax. waaw ok restez en écoute. merci beaucoup ok si kanam. merci beaucoup de votre part merci beaucoup. ok ciao merci. am na solo tey ñu tolloon fi nga xamante ne mooy ci Sega Diagne mais dañuy ñëw retour ci yow tey à travers li nga xamante ne mun nañ jàpp ne lii c'était une entre parenthèse parce que ñi nga xamante ne mooy coalition Yewwi Askan Wi souvent malgré peut-être ils font du pire que ça mais est-ce que tamit maanaam waroon nañ mën a basé wu ci une entre parenthèse détaillante du moins pour di wax ne c'est des propos maanaam de provocation ou pas. waaw di remercier suñu consultante boobu génn léegi. di ko wax ne déglu nañ ko bu baax et c'est très intéressant et puis déglu nañ ko bu baax. dinaa dellu si un peu ci yi mu wax mais après ma ñëw ci d'abord ci les propos de Farba Ngom. yu ñu qualifié des propos vraiment yu gars yu bari d'accordul. violence moom en toute généralité kenn waru ko cautionner te le président de la République son excellence Macky Sall tout le temps day def ay appel à la paix. non violence et tout. mais est-ce que gars yi ñu ngi koy jëfee. waaw léegi ñu ngi koy jëfee nag bu baax. seulement que gëm na ko moom. seulement que ma ñëw rek seulement que ñu ngi koy jëfee. seulement que gis nga violence aussi dafa bëri forme violence dafa dem ci acte dafa dem ci wax dafa dem ci considération sax. parce que kàddu yu fi Ousmane Sonko yëkkati woon. à Bignona loolu ci violence la bokk. mu waxee ne président Macky Sall par rapport au Joola. waaw mais lii moo gën a récent. mais tey est-ce que yow gisoo ne am na ñu war a segg ci ñi nga xam ne mooy Benno wala ci seen parti bi c'est-à-dire que damay généraliser d'abord. dama njëkk a généraliser ne violence moom ñëpp dañ koy naqarlu. kenn du ci d'accord. mais seen leader bi d'accord nga ne juum nañ am pas. non xam nga duma ko tuddee sax juum. seulement que riposte politique la. day am. parce que on est ci période campagne. te Farba dafa ne. na Ousmane Sonko ñëw xam bu ñëwee dina xam. point. il n'a pas insulté. il n'a pas dit que bu ñëwee dama koy rey wala dama koy dóor. na ñëw xam mais mun na ñëw xam mun na ko waxee dans le sens où mu ñëw moom mu mobiliser génne dooleem. mu wan ne ko ne carrément fii la coalition Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk. loolu ci xam la bokk. mais seulement que nit ki munoo koo qualifier ay moom directement. te leerut. mais dama bëgg a wax nag ci kaw loolu yëpp violence moom dañ koy condamner duñ ci d'accord benn yoon. suñu leader loolu la ñu woo. te et puis ñëpp ñi nga xamante ne en tout cas man sama leader direct bi nga xamante ne mooy Aminata Assome Diatta toujours dafay dox ci non violence. mais à travers ñi lay déglu comme on est presque à l'approche des élections. est-ce que ci benn moom mun nga ma wax ne leaderu Benno muy Farba Ngom juum na pour lancer d'abord un appel à la paix ñi lay seetaan. non déggoo li ma la wax sànq tontu naa la ci loolu daanaka du ma ne juum na. man dinaa ko jàppee réponse politique ci période. mais est-ce que ce n'est pas l'opposition qui est appelée à faire des réponses politiques parce que yow yéen a toog ci tàngu naay non bul fàtte tam aussi. partout où Ousmane Sonko jaar d'ailleurs ma def sax benn parenthèse foofu. Ousmane Sonko ci boppam. man j'ai du mal à comprendre pourquoi. moom tout le temps mu ngi ci nekk au devant de la scène. ci ki nga xamante ne moom du dem assemblée. dañuy dem élection législative war a fal ay député
sa consultante bi wax na ko sànq dañoo war a changer xar kanamu député yi dañoo war a changer xar kanamu assemblée nationale plutôt andi ay député de valeur yi nga xamante ne li fi nekkoon woon ni wala genre affaire demee noonu mais loolu mu ngi commencé ci ñi xam kan nañuy fal ñoom seen liste titulaire demut suppléant mooy dem amul kenn ki nga xamante ne gis nañ ko wala présenté nañ ko ci devant les médias ñu ne kii mu ngi bokk ci suppléant wu Yewwi Askan Wi amul. mais loolu est-ce que du yàq seen marketing. non du question yàq marketing askan bi ku ñuy fal. askan bi ñu ñuy fal dañ leen war a xam. waruñoo laqatu. en tout cas nous à Kër Massar. liste départementale. 5 ñi ci nekk ñëpp dañuy génn tout le temps di battre campagne ci kanamu askan bi ñëpp xam leen. mais comment se fait-il boo xoolee lii xew ci assemblée nationale da ngay gis ñoo xamante ne dañoo faree ci maanaam ci peggu le président bu ñuy voté benn proposition de loi dañuy naan lan la si Macky xalaat bu nee validé moom mu validé. kon Ousmane Sonko tey bu demee am ay parti yoo xamante ne ñoom dañ leen war a investir. non ñëwaguñu bu leen nëbbee lu tax mënoo ko nangul loolu. warul mun a nekk ñëwaguñ ci voté. loi wala majorité bi ngay wax comparaison parallèle léegi maa ngi wax ne dañoo nekk ci période campagne ba tey jamono yu ñuy wax ni ñu ngi ci période campagne kii di campagne di aussi dem ci askan bi dagaan seen baat askan bi dafa war a tànn ay député yu ko war a teg toogal assemblée nationale. mais moom droit may na ko mu dem campagne ou pas. non mun na dem. bu ko neexee mun na dem. mais seulement que askan bi dafa war a comme wax askan bi lu leer na leen moom. demut assemblée. ñiy dem ñu ngi nii. mu wane leen ñi xam ñan la. moom ci boppam toog na. wax ci devant les médias. ne suñuy liste suppléant xamuñu leen. et ñu ngi doxee loolu. ñu ci bëri yóbbu nañ ko à l'oubliette. posé wuñu question boobu. et pourtant nekk na liste bi nga xamante ni dañ ko war a présenter gaa ñi xam seen i tur. xam ñan la. xam seen i profil. xam seen i valeur aussi. parce que loolu yëpp aussi day nekk lu nga xamante ne moom la ñuy woote ne dañuy changer assemblée nationale. mais est-ce que newul ne dañ am yaakaar ne ñu wane leen ak ñu bañ leen wane dañuy am majorité. parce que bu la leer ne yàlla li ngay def daf koy valider. est-ce que jar na yenn propagande yi. non gis nga nu ñu koy waxatee Cheikh Tidiane. bu ñuy fal député. tout le temps. dañuy wax ne ni ñuy fal nañ leen xam parce que munoo fal koo xamul. tout le temps ngay dégg ci biir nit ñi ne da ngay nit ki liste député yi kenn mooy toog ci ruqam choisir askan bi choisiruñ directement je pense que ne Diagne wax na ko fi sànq askan bi choisiruñ directement kenn mooy toog rek mu choisir loolu d'abord pour ñu jëlee ko wala peut-être loolu noonu pour ñu mën a wan ne waaye Yewwi Askan Wi bu ñuy wax ñoom ci boppam ñooy les saints ñoo war a changer affaire bi ñoom ci seen bopp ñu fal d'abord ñu waxtaanee ko à la base je sais pas xaw ma waxtaan nañ ko wala waxtaan nañ ko du ma leen ci repose parce que du ma ci wax xaw ma mais je sais que durant campagne bi yëpp amul benn ci candidat wu liste suppléant yu Yewwi Askan Bi ñu montré ko amul. ok am na solo dañuy ñëw ci yow mais dañuy ñëw ci yow am nga droit de riposte. mais question bi ñu la bëgg a laaj. ma ñëwaat tuuti rek ci waxoon naa dinaa waaw juste une minute rek ci par rapport ak suñu consultante bi li mu wax. li nga wax moo ëpp li ma wax. dama ñëwaat une minute rek par rapport ak seen consultante bi li mu wax. gis nga aussi di dem assemblée. dafa baax aussi ñu waxtaan ak nit ñi ci. les prérogatives wala peut-être les programmes en tout cas yi nga xamante ne bu ñu leen falee nit ki boo ñëw di dagaan baatam ne ko mu jox la sa baat pour nga may ko mu toogal la assemblée nationale di nga ko war a mun a présenter au moins dafa am ay projets yi nga am par rapport ak localité bi d'abord ci liste départementale bi et puis aussi ci liste nationale bi ñi nga xamante ne ñooñu dinañ mun a waxtaan ak askan bi ci vraiment ci des programmes des vrais programmes pas aussi di dem ci bugg a def affaire yi en avance 2024 non dañoo toll ci élection législative war a tànn ay député fu mu toll nii képp ki nga xamante ne mu ngi war a dem ci assemblée nationale bi dafa war a feeñ ñu xam ko xam valeur am wax aussi askan bi muy dagaan baatam au niveau départemental wax ko lii mooy programme bu mu ko fas yéene présenté. mais benn la de parce que nguuru Macky Sall député yi nga mën a daje ba ràññee leen bëriwul kon maanaam sàmbaay bàcc rek. mais li ma la bëggoon laaj maa ngi ñëw mais li ma la bëggoon laaj. tey gannaaw boo amee loo xamante ne ay riposte maanaam ngay def ci li mu wax muy nga koy magnifier ou pas jox lañ la kàddu pour nga wax si dara mais tey li ñu bëgg nga njëkk a tontu mooy tey maanaam tey buñ la laajoon tey lan mooy gàkku maanaam li nga xamante mooy bennoo
lan lañ mooy seen gàkk-gàkk pur et dur pour ñii di seetaan mun a xam ne lan nañ défier lii maanaam balaa ñuy jël seen carte di ko jox lan mooy des actes yoo xamante ne c'est positif yaa ngi koy magnifier ci Yewwi Askan Wi. Bien. D'abord, comme j'ai dit tantôt, Yewwi Askan Wi, processus de libération lañ nekkee processus de libération. Ça passe par l'Assemblée, ñu war a atterrir ci présidence. Pour rebondir un peu ci li mu wax ne lan moo tax waa Yewwi Askan Wi seen liste suppléants yi kenn wanewu leen wala boog ñoom génnuñu battre campagne ñu ngi battre campagne. Maintenant le problème mooy popularité bi Sonko am Barthélemy am ko ñoom amuñu ko et c'est très vrai yaa ngi dégg mais tekkiwul ne ñoom ñooñu nekkuñu ay profil yu baax boo xoolee seen liste bi nee la kii journaliste kii enseignant kii nangam di si loolu nga war a mën a sukkandiku ne ñii am nañ matière. mais est-ce que wooteel koo xamul tamit du tay doo tay la réew mi tamit attendez ñoom ñii kam moo fi xamoon je vais prendre kii Mimi Touré kam moo ko fi xamoon avant 2012 da nga xamoon yow da nga xamoon ñoom ñu ngi exister grâce au président Macky Sall bu du woon loolu doo leen xam donc c'est parce que dañu langaamu su nguur ñu jox leen ay poste de responsabilité ñu xam leen dañ ko nommé nekkul lu mu xeexal boppam ba fël la maintenant c'est très normal tey suppléants yi ñu bañ leen xam parce que ñi nga xam ne lañ gisoon ne moom mooy nekk équipe A équipe type ñoom fexe nañ ba génne leen il est vrai que ne il y a eu des erreurs dans la confection boobu moom tax liste boobu demul mais liste boobu nu mu demulee noonu la liste Benno warul woon dem et que tey dañuy ñëwaat ci problème mu justice conseil constitutionnel lu mu def c'est anticonstitutionnel quand on parle de liste bi dañ fay ça c'est composé de quoi de la partie majoritaire ak partie proportionnelle liste loolu mooy liste tey bu ñu nee liste day am donc liste titulaire am liste suppléant léegi nag man musuma gis foo xamante équipe boo xam ne dañu war a ne non titulaire toog leen remplaçant yi yeneen football loolu laa mënul xam lan la tey jii nii à supposer bu ñu amoon Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne amul suppléant alors on a investi kii am nañ ay ministres am ñoo xam ne c'est des ministres léegi ñooñu suñ paree ñu parce que c'est deux fonctions incompatibles mënoo nekk exécutif nekkaale législatif donc ils sont appelés à démissionner d'un poste léegi bu fekkee ne ñoom ils renoncent au poste de député donc dañ leen war a remplacer kan bu fekkee ne ñoom épuisé nañ ñi leen war a remplacer nekkuñu fa ndaka la ñuy def donc ça veut dire que waruñu mën a am assemblée bu matul loolu problème la majorité lu nekk xaj na si nit dama ne équipe bu ne amoon na fi un drame ñaanuñu ko yàlla c'est juste un exemple boo xam ne dañ koy prendre en considération lu nekk mën na xew bakken mën na dem yooyu yëpp à tout moment te ñoom prévoir ñu loolu voilà donc loolu moom mooy premier problème léegi donc ñoom lan lañ doon dañ profiter si erreur boobu noonu ñëw pour éliminer Ousmane Sonko mais j'ai envie gis nga dafa am benn similitude bu am entre le cas Ousmane Sonko ak Socrate biñ koy jugé ne ko yow dañ la war condamner à mort parce que vous avez perverti la jeunesse nangam sangam biñ koy condamné ne ko dee mos topp dafa ne leen ne mes fils ñoom dinañ jël relève maanaam éliminer Ousmane Sonko c'est pas la solution parce que il a réussi à conscientiser à mobiliser la jeunesse ba nga xam ne même bu dul moom le projet là gars yi dañ koy porter xëy na daal il l'incarne mais même bu dul moom ça dafay continuer donc loolu laa doon kii régler si boobu point question waaw maintenant dafa am loo xam ne mais da ngay répondre suñu question bi maanaam lan mooy liy gàkk ci biir Benno Bokk Yaakaar lan mooy li nga xamante ne gis nga ne ay point fort la ci ñoom maanaam da nga koy magnifier maanaam da nga koy rafet parce que mënoo bañ lépp ci Benno Bokk Yaakaar non dama lay wax man aw ma gisuma franchement lu mu leen nawee honnêtement parlant non xawul da boo gisee ab député bu ñëw taxaw ne man député Macky Sall laa kooku dafay indi ne moom deful séparation des pouvoirs maanaam il est là pour le pouvoir
mais bu dee dafa gis ne Macky Sall am na vision boo xamante ne lu mu indi c'est à valider. Attendez, non. Justement, c'est ça le problème. Moi, j'ai été conseiller municipal. J'ai eu à combattre cette pratique-là. Nous avons dû voter oui, non, comme des écoliers. Alors, il faut au minimum déjà profilage boobu da si am solo. boo xoolee gis ne liste Yewwi Askan Wi. di nga xam ne ñii am nañu am njàng. yaa ngi dégg. Ils sont capables de lire un budget. mën nga lire ni gis ay chiffres te xamoo pour lan la. les lignes budgétaires da nga ko war a mën a xam. war sa mën a poser ay questions écrites questions orales. mën nga poser le débat. ñu waxtaan si ba nga xam ne ni nit ñi dina leer seen bopp. waaye ñëw rek def benn package oui non mu jóge fi donc député Macky Sall la loolu c'est un problème. Problème de passeport. trafic de passeport c'est ay député. c'est un scandale. donc ay yu nekk am na fi quoi. donc ce qui revient à dire. ay Bougazelli affaire trafic de faux billets. yooyu moom ñii dañu décevoir. donc Benno Bokk Yaakaar doon na Benno Tas Yaakaar. ok am na solo suñu yelwaan lañ këpp. dañuy ñëw ci taxaw xaar ñu. am na solo dañuy ñëw ci Dia tey buñ basé aussi loo xamante ne boo amee looy riposte parce que temps bi jeex na boo pare dañuy def benn élément ngeen ñëw foofu ngeen di tàggatoo pour ñu jeexal émission bi mais tey boo amoon loo xam ne gis nga ne gàkk la ci biir Yewwi Askan Wi ak lépp loo xamante ne gis nga ne rafet la ci Yewwi Askan Wi lan nga ñuy wax. man moom très sérieusement Yewwi Askan Wi daf maa doyul. daf maa doyul ci parce que je ne vous comprends pas quoi. est-ce que yàlla sàkk na loo xamante ne amul luñ ciy rafetal ou pas. non loolu amul parce que mënuma comprendre kii parce que day doon politicienne wala dañuy naan. est-ce que du doon genre égoïsme de votre part quoi tey bu ne amul lu muy rafetlu ci Benno yow nga ne amul looy rafetlu si est-ce que tamit ça c'est du tout beau quoi. non dafa du de question que dafa amul lu ma rafetlu ci Yewwi man je dis personnellement Yewwi Askan Wi daf maa doyul du Yewwi sax en général mais en tout cas le leader de Pastef Ousmane Sonko. Parce que dafa bëri ay incohérence ci discours am. te et puis ki nga xamante ne faloogul. kon lan moo ko yóbbee jeunesse bi topp ko. waaw bon peut-être je sais pas trop mais en tout cas man dama koy suivre. te bu ma koy suivre depuis ba mu commencé di prôner en tout cas anti système. jële fi système bi fa la commencé ba tey fu mu toll nii. damay suivre tout le temps ay sortem te dafa bëri ay incohérence incohérence yi bu ci njëkk mooy maanaam amul. kenn ki nga xamante ne moom mu ngi ci système bi bu mu dina musa ànd ak moom liggéey donc dafa fustigé woon en tout cas ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi soit ci système bi wala jaar nañ ci système bi te actuellement on voit le contraire parce que ñu ngi gis mu ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñu ngi doon bokk ci système bu mu doon tudd et ci depuis ci coalition Yewwi bi et mu gën koo consolider waat ci ba mu àndeek Yewwi Wallu parce que di Wallu di PDS donc te ñooñu ñoo incarné woon ci régime bi passé avant régime mu Macky Sall ñooñu donc ci système bi nañ bokk tey jii pourquoi mu def touru 360 degrés du genre parce que dafa am soif d'objectif bu mu am te gis nga nguur tout le temps booy xëcc ci mu jaral la lépp li nga xamante ne di nga ko def bu jaree sax yow sa propre conviction yi nga doon prôné ba nit ñu topp la nga bàyyi ko te falogoo nag parce que mun naa sax comprendre nga wax ay wax dem ba falu après nga dem ba falu peut-être ñu ne peut-être dañ la nga nekk ci benn situation bi nga xamante ni tu ne savais pas les réalités du góowoon moo tax mais ci biir kiyam mu ngi tout le temps di changer te moo tax man moom ci boppam moom doyuma leader de Pastef même ñenn ñi léegi maintenant nag ci biir Yewwi am na des hommes de valeur comme qui am na des hommes de valeur yi nga xamante ne ñu ngi ci Yewwi Khalifa Sall homme de valeur la man je le respecte gëm naa ko ci en tout cas liggéey bu mu jot a def Sénégal en tant que maire de Dakar il a eu à travailler vraiment ci maire de Dakar. mais est-ce que yow xoolal fi gën a nooy rek. non fi gën a nooy nga ne moom nga gërëm ci côté Yewwi Askan Wi. question dama ne biir Yewwi du lépp laa bàyyi lépp mu jàll c'est-à-dire du lépp laa d'accordul ak nit ñi mais man j'ai un problème avec le leader de Pastef Ousmane Sonko parce que dafa incohérent et tout le temps discours am dafa violent te boo xoolee dinaa la jox benn exemple bu papa bi nga xamante ne man Kër Massar laa dëkk dinaa la ci wax tuuti Kër Massar y a 6 communes Jaxaay Parcelles Assainies Kër Massar Nord
Kër Massar Sud Malika Yeumbeul Nord Yeumbeul Sud boo xoolee ñu gagné ñu Yewwi fu mu gagné Yewwi moo gagné Jaxaay Parcelles Assainies le maire Abdoul Aziz Diané bokk ci Yewwi Askan Wi moom mu ngi bokk moo Khalifa la àndal Kër Massar Nord Adama Sarr moo ko gagné moom mu ngi bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi mu ngi bokk ci parti PUR Bilal Mohamed Bilal Diatta moom moo gagné Kër Massar Sud moom mu ngi bokk ci coalition Yewwi et bokk ci parti wu Pastef ñun ñu dëkk foofu xam nañ ne 3 maires laa la limal balaa may continuer di sori Abdoul Aziz Diané mu bokk ak Khalifa Bilal Diatta mu bokk Pastef Adama Sarr mu bokk PUR le seul maire de Kër Massar bi nga xamante ne moo fi def lu kenn musta gis ci maire maanaam nit ki nga xamante ne maire la ba pare te xamul sax moom li mu doon xamul ne maire la Bilal Diatta quand il vient par exemple di dox ci les rues de Kër Massar boo jógee station Kër Massar di dem vers Excellence boulevard boobu buy dox ci digg tali bi lay dox et puis il a plus de 25 gardes du corps si un maire bu ñuy soog a fal moins de 8 mois et le pourquoi parce que dafa nekk maire bu arrogant discours am di heurter la sensibilité des personnes ñëw nañ fi fan yële passé ñu koy waxu inondation bi waa Kër Massar mu génn mu ne leen Kër Massar képp ki nga xamante ne am na lal bu baax am na armoire bu baax am na frigo na jël loolu yëpp dajale ko takk ko dem dénkaani ji ko parce que du ma jéem dara ci inondation yow tamit est-ce que dégg nga wax ji. maa ko dégg est-ce que loolu tamit. maa ko dégg te maa ngi lay waxaat leneen. laaj nga ma sànq ci autopont bi. première taw yi mu taw fan yële passé Kër Massar. kii di bu tawee rek. xam nga foofu am na ay caniveau pont bi ku ko wax am nañ ko fa am ay canal yu ñu ko defaree. ndox mi des foofu noonu. di dem di ruisseau di dugg. mu génn. wax ne woote. benn organe de la place. en direct. mu ne autopont bi moo ñu lor ñun waa Kër Massar mu ngi indi inondation bi ci autour pont bi yëpp te loolu Macky Sall bu fekkee ne tawaat na moom moo ko wax bu fekkee ne tawaat na mu mel nii dinaa dem ci autoroute à péage bi ñu taal foofu ay pneu ñu baare autoroute à péage bi mu ñëwaat encore ne moom autopont bi amulul njëriñ Kër Massar donc un maire bi nga xamante ni dañ la fal heure boo yëkkatee sa discours fan yële passé xaw ma. mais yow li nga c'est-à-dire. moom non def na un procès damay def un procès. c'est-à-dire li nga wax sax. c'est le constat de toute la population newul ne. moom constat boobu maire bi kese moo ko def maanaam autopont bi c'est une majorité boo xamante ni ñoo def constat bi. non man je veux dire man naa ngi ci à la personne des militants wala des Yewwi ñoo bokk non pas Yewwi Pastef ba Pastef ci boppam en l'occurrence Ousmane Sonko muy seen njiit di exemple boobu ma dugg foofu c'est pour montrer juste que ne moom insuffisance yi voilà ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak moom bokk ci parti Pastef dañoo arrogant et tout le monde ñëpp mais est-ce que nekkul si base am tamit est-ce que rôle opposition tamit rôle est-ce que pour yow day nekk di jënd ay tàngal di jox lu Macky Sall pas jënd ay tàngal parce que un maire qui marche dans les rues de Kër Massar ki digg tali bi bus yi di ko corné bu teg ko fan. waaw loolu ñun gisuñu. mais le président non man dañ koo gis Kër Massar. ñun waa Kër Massar dañ ko gis mais dans tous les cas. te en plus de ça. moom naka lay mun a day déguerpir ay marchands ambulants. te jaarul ci alerte jox leen sommation mais moom ci boppam en personne. mooy jël jaas yi. ànd ak ses gardes du corps. di daanal les mbaar yi fa nekk. où est l'autorité administrative pourquoi il n'a pas passé par le préfet wala par la gendarmerie ñu nga xam ne ñu jox ko ay éléments ñu def déguerpissement bi. mais askan ma ko fal. moom tamit xam nga. moo tax instant bi législative yi nii. askanu Kër Massar dañoo yeewi. dañoo yeewu. xam nga ñoom nit ñaan dañuy yeewi. askanu Kër Massar dañoo yeewu par rapport ak élection locale yi dañoo xam ne def nañ erreur bu rëy parce que dañoo fal ñu xamul xam nga sànq ma ngi lay wax ci liste suppléants yi ñu xamul la mais bii ni local yi gars yi dañoo fal ñu xamul léegi ñu subir conséquences yi ñu ngi may signaler te ministre bi fa nekk ma wax la tuuti rek ministre Assome Diatta mi dëkk foofu moom kese nañuy gis ci inondation yi ci besoin yu Kër Massar yi te gisuñ ci benn maire donc ñoom yeewu nañ ci loolu te xam nañ bu baax ne Kër Massar moom
moom gars yi démasqué nañ leen. dëgg la xaw ma nag feneen. temps bi dafa jeex presque dañuy seetaan benn élément boo xamante ne yow yaay jëlaat kàddu bi bu ñu ñëwee. waaw baax na. ok seetaan benn élément mooy liy xew fële ca Médina après ñu ñëwaat ngeen wax ci seen xalaat ñu tëj nañ. ñu gën ma xamee si Youssou Ndour numéro 2 fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee sama kër papa la bon léegi man maa ngi logé si Cap Mbao xaw naa fi géej nag xam naa lii laa sentiroon tey sama xel bi mu nekk fii ma ñëw te saa yi mosaan ñëw fii dal bi daaloon tey foofu la ñu toog di naan ataaya ak famille bi toog di waxtaan sànq bi ma jàppee julli ba pare sama jarbaat bi nga xam ne moo si des moom it julli ba pare toog sama ñu toog di waxtaan ma ne xaaral ma génn sama frère bi tamit chaque fois fu loon toog moom dafa jékki-jékki taal otom dem bu muy dem maa ngi koy gis ma ne xaaral ma dem si coiffeur bi wattu te ñëw ni ma toog si coiffeur bi rek gis nit ñi daw di yuuxu ma dégg lu màbb si laa ñëw fekk lépp daanu seen kaw yaay yi nga xam ne nag moo génn àdduna léegi yaayam dégg naa loxo bi dafa damm am ay fracture mais dama si tombé net mais mënoon na gën a metti mais sant yàlla parce que man mënoon naa si bokk man tamit parce que dama génn chaque fois fa la ñu toog naan ataaya mais sant yàlla rek sant yàlla waaw donc noonu la demee mais pour le moment ñaata mort la ñu mën a compter. ah si li ma fekk li ma gis daal am na solo bu baax a baax muy jëye boo xamante ne moom lañ yeewoo fii nii ca Dakar précisément Médina muy benn dal boo xamante ne ab kër lëmb la boo xam ne dafa daanu ci ab ci ay doomu aadama mu doon loo xamante ne kenn rafetlu ko parce que on est au 21e siècle am na yoo xamante ne tamit maanaam war nañ ko dépasser parce que ñoom tamit ay citoyens yoo xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi war a mën a am lu leen aar ba tax na dañuy jox kàddu gi Sega Diagne pour éviter lii ça sera une pierre de coups gannaaw boo waxee ci élément bi ne ko gisee insuffisance étatique la wala leneen mais tey pour nga conclure parce que li nga xamante ne mooy émission bi lii cëslaay bi maanaam li ko tax a jóg mooy au-delà de nous les téléspectateurs ñu mën a xam li mooy bilan maanaam ak li mooy proposition yi nga xamante ne ëllëg bu ñu demee ci Assemblée nationale muy Yewwi comme Benno Bokk Yaakaar genre yi nii bañ fi mën a am yan proposition de loi yan 4 yi nga xamante ay proposition wala yan maanaam digle ngay digle wala yan boo basé wu ci say militant boo basé wu ci say leader ana lan ngeen fas yéene ŋànk pour luñ fa defoon comme loi baaxul ngeen dindi ko ak lan ngeen di war a proposer gannaaw boo waxee ci lii ba pare. waaw bon d'abord di masawu ñi nga xamante ne lii dal na seen kaw. lu metti la. et c'est un phénomène récurrent. lu ñuy faral di gis surtout foofu Médina. Médina boo xoolee yenn habitation yi c'est très vétuste. et que jot na le maire bi fa ne. jéem a recenser bâtiments yi nga xam ne sont menacés de ruine. et que la protection civile dafa war a àddu si lu ni mel. gis nga bon population yi yaa leen di protéger quelquefois parce que am na ñoo xam ne peut-être amuñu fuñ dëkk day ñëw xool benn bâtiment ne bon moo fi sës dem dëkk fa mais itam waroo leen seetaan. et que lii nii yëpp la moo ko indi. mooy ñàkk am koom-koom. revenu yu baax. ñàkk am foo dëkk. jot si am suuf foo tabax bu baax problème la. benn mooy les autorisations de construire des fois ni ñu koy joxee baaxul. et y a pas le contrôle boo xam ne strict bu si war a am. donc mooy indi yenn yi bâtiment yi loo tabax même pas 10 ans mu commencé yàqu c'est parce que dañ koy bogo donc loolu daal ñuy masu ñu mu dal. di ñaan état def si lu mu si war jàppale leen. peut-être que jéem leen génnee ñi fi nekk. ñu xool leen fenn fi lu dugal. bëggoon revenir nag si un peu si benn point man dama bëgg j'ai envie de rappeler que ne le projet Yewwi Askan Wi et que lii da si bokk un processus de libération. gis nga c'est pourquoi ñu ne législature bi baaxul. wala bokk waa Bennoo waruñu leen mën a falaat. c'est parce que amul commission d'enquête. amul contrôle amul rien. Contrôle de l'action du gouvernement dara. c'est parce que ils sont majoritaires donc ay 94 milliards wax nañ ko fi. ay détournement sur détournement. du mujj fen. c'est parce que ay commission d'enquête amul. moo tax il faudra peut-être ñu jéem a xool nan la ñuy joxee plus de prérogatives à l'Assemblée. bu fekkee ne bien entendu équilibre am na fa. wala boog en tout cas la mouvance présidentielle du dominer. ba nga xam ne yenn dossiers yi kenn du si wax kenn du si kii affaire góor jigéen yi nii par exemple la loi là
effectivement nee nañ am na benn loi bu koy criminaliser le droit civil wax na si yooyu noonu yëpp mais c'est pas clair gis nga on a vu des ministres ailleurs qui ont fait des déclarations ne waaw bon Macky Sall en question ne en tout cas ñun am na suñu dëkk am na ay góor jigéen ñu ne est-ce que amuñu problème mu ne en tout cas pas avec le gouvernement ça veut dire que le gouvernement bu nekk moom mais ces gens-là sont dans l'informel hein c'est pas du tout loo xam ne waaw non déggu ma état bi da koy non attention dafa ne on a chez nous des homosexuels journaliste bi tubaab bi laaj ko nekk mais est-ce qu'ils n'ont pas des problèmes de difficultés mu ne en tout cas ils n'ont pas de problème avec le gouvernement et très souvent boo remarqué à Kaolack ailleurs jaay saa bu ñu jàppee góor jigéen tëj loo si gis tijji nañ nga dem na yoonam am na solo xam nga loolu lu mu tekki am na solo mais loolu pour ñu bañati si dal pour genre yi nii yëpp concept yi mu doon loo xamante dañ si kii am na lan loo leen prévoir pour lii day jékki ne ñett dootuñ ko gis ci biir dëkk bi xam nga le rôle du député c'est encadré dans la constitution wax nañ que lii di prérogative am moom proposition de loi la amee président projet de loi la amee donc ñoom dañuy partager loolu noonu de manière concurrente kii mën na proposer kii mën na am projet de loi maintenant li ñu doon xaar mooy ñu def ay propositions fortes yoo xam ne ni dina war a mën a dimbali askan wi. waaw ba léegi ñoom comme defuñu ko léegi comme ñoom defuñu ko léegi ana yéen yan proposition pour ñi lay seetaan mën a xam ne diw mii de tey dinañ ko topp ndax lim ñu digal tey ak lim ñu voilà c'est-à-dire propositions yi on les connaît déjà c'est-à-dire que le rôle la responsabilité individuelle de chaque député loolu du problème sax ay proposition bi la nañ ko mais yow mi ñu fa yebal est-ce que mat nga li nga doon est-ce que xam nga li nga sa rôle mais mat li nga doon du weesu ñu investir la waaw non déedéet attention mais kii nga xam ne day ñëw ñu mu naan taxaw man député Macky Sall la lu ñëw ma voté du ma liggantuwuma xaw ma ndax baax na wala bon na damay voté c'est pas un député du peuple c'est un député du président loolu mooy problème bi et xam nga waa léegi peut-être question bi ça n'a pas été précise quoi léegi yan ñaari propos maanaam yan ñaari ponk yoo xamante ne tey bu doon Yewwi Askan Wi ñu ngi lay déglu pour nga proposer leen bu ñu demee lii la nga leen di sas pour ñu teg ko ci proposition yi moo nekk benn on doit réviser les accords yi nga xamante ni moo ñu xoj moo ñu étranglé parmi lesquels les accords de pêche yow lekkatoo ceebu jën bu baax benn yabooy sax nga gis ko léegi problème la donc parce que les pêcheurs dañuy obligé dugg à 15 kilomètres si biir di ñàkkanteex les bateaux étrangers très souvent da ngay gis ñu si mbëkk gauche droite donc bu fekkee ne ñoom non seulement population yi lekkatuñu jën mais ñoom aussi cette activité professionnelle dañ ko menacé loolu c'est un problème donc accord de pêche yooyu dañ ko war a xoolaat beneen mooy le droit de premier refus maanaam droit de préemption bu ñu gisee pétrole or gaz nangam sangam balaa kenn di ñëw français yi ñoo war a ñëw d'abord xool li ñu war a mais bu dee ñooñu ëpp xam fi ñuy teg liggéey bi mu dem yow bu ñu la waxoon engagé Wakaam kuy contrôler pétrole bi ban kër nga jëm tey attention xam nga foofu mooy problème bi c'est-à-dire que le fait que ñu ne c'est d'abord la France waxuñu d'abord le Mali wala d'abord l'Angleterre nanga France donc France ba léegi accord colonial lañ am moom ba léegi pacte colonial boobu noonu ne ñoom toujours lépp lu fële rek ñoom ñoo war a ñëw maanaam dañ ñu moom ba léegi donc yooyu dañ ko war a xoolaat nekkul na ñoom toujours lu fee ñoom war a ñëw njëkk a ñëw ñuy wax naan accord militaire ñoom français yi ñoo war a former d'abord bu fekkee formation militaire dafa war am français yi la d'abord wala boog waruñu pour ñu am bénéficier formation militaire beneen dëkk il faut français joxe seen accord ça veut dire que ñoom ñooñu moom beneen mooy si marché yi public ak yooyu noonu mais ñoom la ñuy privilégier d'abord yaa ngi dégg ay Sen'Eau yooyu noonu ñu ñëwaat si ressource naturelle or bi gaz yi pétrole yow xamoo si dara da ngay dégg rek ñu naan diw dafa war a leer moo tax kon Yewwi Askan Wi le concept là c'est très profond processus de libération dañu war a gindeeku man j'accuse ces députés là
ñii fa nekkoon ñi nga xam ne posé ñu le débat là. À l'exception de l'opposition yi nga xam ne ñoom jéem nañ conscientiser askan mi par rapport à ces accords là qui nous étranglent. ok donc bu fekkee bëgg nañ def développement. il faut que d'abord ñu libéré wu de la tutelle de la France. d'abord si ay français faax ñoom yu bëri dañu si xoj. am na solo ñu ngi ñëwaat jaajëf mu doon dernière question laata ngeen di tàggatoo tey boo tënkee moom ci ay kàddoom loo xamante ne appréciation wala loo xamante ne da nga koy nier ci ay propos gannaaw bi nga xamante ne élément bi daal dinay jàll muy lu xew ci Sénégal fii ca Médina ana tey lan mooy li nga xamante ne moo waral buñ ne maanaam 13e législature bi ñu ne maanaam po lañ fa nekk woon parce que ku ne dalay naan fii lañ gis ministre wala ab député boo xamante ne nee na lu mag yi wax daal moom lay valider loolu pour tey di leen di yàqal ay points ci vote ana lan ngeen di proposer pour li nga xamante ne wees na ngeen defar ko ana lan ngeen xamante ne moon ngeen bëgg a maintenir ci pencum ndawum réew mi bu ëllëgee gars yi mun leen voter mais am majorité ci Assemblée nationale. waaw tout d'abord balaa may tontu ci sa question bi may jaale jéye bi am Médina di jaale xale bu jigéen bu ñàkk bakkanam di ko jaale mbokkam ak ay waajuram di am tiis ak naqar bu baax a baax ci loolu di ñaan yàlla xare ko àjjana te jéggal ko di wax ne loolu métti na vraiment parce que bakkan dafa fort te et puis incident bi nu mu amee dafa métti ndax nga nekk sa biir nekk bi daanu sa kaw loolu naqar weesu ko day métti lool di ko jaale ay mbokkam bu baax a baax di wax ne ndam aussi yooyu ay feela yi nga xamante ne waratuñ ko amati di ñaan yàlla mu yem fi te comme nu ko sama naataango bi waxee c'est pas la première fois mu am biir Médina boobu donc di appeler à les autorités locales et territoriales ñu def le recensement je pense que sax def nañ ko ba pare toutes les maisons yi nga xamante ne mu ngi en danger ci anam yooyu noonu pour que yooyu noonu bañ faa amati waaw di dellu si waat ci sa question bi gis nga dafay dellu si waat rek ci li ma doon wax léegi 13e législature bi ñu si bëri fustigé nañ ko ils en ont le droit mais d'autres disent que dem aussi am na lu baax lu ñu def parce que dara parfaitul ci complètement y a des kii yi nga xamante ne quoi day am yooyu yëpp wax nañ ne pour mu dakk wala problème yi ñu amoon yooyu yëpp ñu bañ ko amati wax naa ko fi léegi ñoom nañ ñu won seen liste suppléant ñu xam leen c'est important j'insiste là-dessus parce que ñooñu nañuy faluñu Ousmane Sonko te ñooñu ñoom ñooy incarné ji valeurs yi ñoom ñooy voté ji loi yi ñoom aussi ñooy voté ji aussi budget yi donc c'est important ñu xam ñan la et comment on peut dire aussi ne suñu liste suppléant kenn xamu leen. j'ai une question. maa ngi non il faut laisser terminer. parce que temps bi dab nañu maa ngi ñëw booy tàggatoo léegi maintenant non c'est-à-dire que booy tàggatoo loolu noonu bu ñu koy wax booy tàggatoo loolu bu ñu koy wax c'est très dangereux parce que xam nga bu ñu bëggee les députés bu ñu bëggee indi ñi nga xamante ne nee leen falal ma ñii nga bàyyil ma ñii da nga may indil ñi ñuy fal kooku j'insiste là-dessus boobooy benn ñaareel ba bien vrai que 13e législature bi am na ay couac yu mu expliqué ay problème mu Bougazelli problème mu fii ak fii mais aussi 13e législature bu ñu fàtte ne ci lañ amee ku ñu jiiñ viol ci 13e législature bi la am de mais boobu noonu tam duñ ko wax duñ ko tudd mukk mais ça c'est pas un dossier politique. waaw non c'est un dossier boo xamante ne. dem nga lu ma la wax dama ne ci 13e législature bi dafa ne ci 13e législature bi ci lay amee des cas de faux passeport si lañ amee des cas de faux billets mais si lañ amee aussi des cas d'accusation de viol bu ñu ko fàttee et c'est pendant la justice donc ñoom quoi yooyu ñuy wax ñoom yooyu dañ cee bokk bu ñu ko jël rek daal di ko yóbbu ci mouvance présidentielle bi donc loolu noonu yëpp boo ko jëlee résumé ko andil ñi ngay présenter mais pourquoi yéen ngeen jël l'argument majeur pour le kaddu boo leen di jël di teg ci kanam yooyu askan bi que à tout moment daal si accusation bi ngeen di ñëwaat amoo leen des propos pli maanaam non attends man waxuma ko de moom nga jox mu ne ci 13e législature bii dafa am ay couac yu bëri yi ci am notamment mu lim
moom moo ko wax man dama def lu dul yokku ci liste bi rek bañ fi toogee ba léegi j'ai parlé de Ousmane Sonko j'ai parlé de Pastef déggoo moom ma wax ci viol bi donc man maa ngi ci ñëw ci ba mu duggee ci 13e législature yi ci xewoon te loolu ci 13e législature la dugg duñu ko wax léegi ñu ne pour corriger tout ça nañ ñu andil ay députés yu xamante ne ñun xam nañ leen pour jox leen seen baat di rappeler encore une fois que ne askan bi nañu yeewu bu baax a baax a baax a baax a baax ci ñi ñuy tànn ñu xam leen te en plus xool exactement lan la mun a andil dëkk bi ci tànn ci ñoo xamul parce que man lu tax may appeler à la population du Sénégal ñu jox majorité Benno Bokk Yaakaar parce que yàlla dafa def opposant yi ñu am bu ñuy yaakaar ne est-ce que mën nga ñëw ci projet de loi yi nga xamante ne dinaa ñëw ci projet yi waaw dinaa ñëw ci projet yi dinaa ñëw ci projet mais damay ñëw ci projet balaa ma ñëw ci projet yi maanaam opposant bi fi nekk bu ñu naan Yewwi Askan bi bu ñu naan soi-disant moo ëpp doole ci coalition bi ñoom ci seen bopp bu ñu leen joxee majorité assemblée de la manière nu ñuy fonctionner ak ci nu ñuy doxalee seen kàddu yi nu mu violent ci appel yi ñuy def dinañ fa dem assemblée ñu bëgg a voter budget ñoom ñu bloquer lépp et c'est très dangereux parce que loolu day bloquer dëkk bi pendant 2 ans parce que bu ñu demee par exemple en tout cas nous Kër Massar on est un nouveau département yu demandé yi nga xamante ne mooy mesure d'accompagnement état moo ñu ci mën a dimbale te damay woote waa population Kër Massar ne leen ne voté coalition Benno Bokk Yaakaar. pour fan lañ koy wéer pour voter leen. fu ñu koy voté en tout cas ñun. li ngeen di teg ci table bi loolu lañ soxla xam ñun léegi on me signale que maanaam waxtu bi. ñun suñu projet mu ngi nii. waaw suñu tête de liste départementale. di ministre Aminata Assome Diatta. tout le temps moom. day dox ci cohérence même élection locale yi dafa tegoon projet municipal élection législative yi mu tegaat projet bu may dem naa la si jox des des exemplaires nga xool dafa am des 5 priorités ak 10 engagements yi nga xamante ne warloon na ko askanu Kër Massar parce que moom tête de liste départementale la mu teg ko proposer ko askanu Kër Massar pour que bu ñu ko joxee majorité assemblée nationale dina mën a taxawal Kër Massar xeexal ko ba lépp li nga xamante ne département mel na ko ci biir Sénégal Kër Massar du ci dellu ginnaaw. ok am na solo tey am na solo bu baax a baax ñu ngi ci njeextalu émission bi tey nga may ma ko rek parce que dinañ amaat beneen daje bu bokk la bi da nga ma ko may parce que bëgguma nga ñàkk a tàggatoo parce que résine maanaam ñu ngi ñuy déclarer mais je dois rebondir si benn point wan ñu suñuy liste suppléant bu Yewwi Askan Wi kenn nëbbu ko. mais candidat yi laa wax ma liste bi de. xanaa lu feeñ les candidats laa waaw. ñu en tout cas à Kër Massar. attendez à Kër Massar. Aminata Assome Diatta mooy tête de liste. waaw d'accord. ku ci topp mooy Cheikh Mbacké Ndiaye. d'accord boo xoolee suppléants yi ñu ngi nii Mamadou Diop ak Oulimata Ndoye. kii moo bokk ci liste nationale. mais stratégie. non stratégie c'est-à-dire que askanu Kër Massar da ngay tàggatoo yow parce que askanu Kër Massar dañuy wan ñan nañuy yóbbu assemblée. c'est important il faut que ñu wane ñooñu. nañ wane ñooñu da nga ñuy may maanaam émission bi jeex na maanaam nga tàggatoo. non je dois mais seulement émission daa jeex léegi on te donne maanaam 1 minute pour nga non seulement rek nañ ñu wan moom bu fi jógee nañu commencer partager dans les réseaux sociaux et dans les médias ñan ñoo nekk ci liste suppléant yi am na solo constant la quoi am na solo je vous dis xam gis photo yi nii les traits extérieurs de l'homme ne permettent pas de répondre à la question qui est l'homme. Non, il s'agit pas de cela rek. taxaw rek. Il s'agit pas de cela. Non, attention. Non, damay bañ aussi. damay bañ internautes yi nga dugal li nga xamante ne man waxuma ko. dama ne xam nga andi kenn teg ko ci devant internet. dama ne wala teg ko ci ci askan bi. da nga ma koy may parce que bëgguma leen daggati tàggatoo peut-être am na ñoo xam ne war nga leen wala da nga ma koy may nga la da nga ma koy may maanaam dama ne liste boo xoolee les profils li la bindal di nga xam ndax kii nii war na am na dara si bopp bi boo war a taxawal foofu. waaw am na solo léegi tàggatool incha allah rabi. beneen mooy tàggatool ok. problème mu ay. viol ak yooyu noonu. yooyu c'est un faux débat. waaw loolu entre parenthèse la woon rek bi mu doon jox. bon. tey lan ngay tàggatoo ak mbokku ma tàggatoo rek. parce que mais dañ koy remercier d'abord parce que moom Kër Massar la jógee. waaw
Ouais, et puis d'ailleurs li tax ñu dagg seen def découpage boobu noonu. c'est pour que kii nga xam ne dafa waroon voté fële ñu ne que léegi fële ngay voté pour mu tayal a dem. waaw am na solo léegi remercier sa co-débatteur. maa lay remercier. waaw xam naa ne dañuy amaat occasion beneen yoon. di wax rek ne. à vos députés là. ils ont péché parce que waroon nañu war a réviser les accords là. xoolaat nu ñuy yeewee mais ñoom. dañ taxaw rek cautionné. donc loolu c'est un problème. et ñun ñu ngi yaakaar ne. si liste bi di ñëw ni notamment au niveau de Dakar. ku si mel ni Barthélemy ku ko xam ne xam na taxawaay. dinañu jàppale libérer Ouakam. am na solo Dakar Sénégal. beneen mooy maa ngi remercier suñu tête de liste départementale muy Barthélemy. di remercier di encourager suñu candidate muy Binta Diène à Ouakam. di remercier monsieur Omar Rémy Touré moom mi nga xam ne tam moom ma tàllal loxo pour ma jàppale ko si combat bi. di féliciter au passage. mes bacheliers. vraiment on a eu une année scolaire bu metti mais xeex nañ xeex ba jàll. et vraiment c'est un plaisir. ma leen ñaanal yeneen diplôme yàlla na si topp. loolu laa tàggatoo di nuyu sama co-débatteur di la nuyu. di nuyu borom kër gi. et que di ñaanal Sénégal jàmm. am na solo bu baax am na solo léegi lan ngay tàggatoo monsieur Dia gannaaw bi. waaw di la remercier bu baax non du si dugal leen da remercier sa co-débatteur. non xam maa ngi lay remercier yow Cheikh Tidiane ci invitation bi di remercier aussi monsieur Diagne. di remercier aussi borom kër gi di Jama TV encore une fois di remercier askanu Kër Massar bi yëpp. rawoon na si di nuyu aussi tête de liste départementale du ministre du commerce et des PME di Assom Aminata Diatta. di waxaat aussi que waa population Kër Massar di leen gën a woo en tout cas ci yeewu pour ñu jóg takku. taxaw liggéeyal sunu Kër Massar parce que Kër Massar bi kat Kër Massar bu bees la te bàyyi ko ci ay loxo yi nga xamante ne wóorul mun nañoo indil jéye ju ñu xamul te ñoom seen bopp li may wax ni ñoom ko gën a xam parce que tey jii nii def nañ erreur ci local yi ba am na ay maire yu ñu fal mais tey jii nii ñu ngi souffrir ci inondation bii nii ba te gisuñu benn maire Assom Diatta n'est pas maire mais mu ngi dugg ci askan bi di leen octroyer ay moto pompe mu ngi dugg ci askan bi di leen may ay lampadaire mu ngi dugg ci askan bi di leen soutenir c'est bon donc suspendre campagne am def ay visite ak assistance pour Kër Massar donc askanu Kër Massar gisuñu benn maire Assom Aminata Diatta nañu gis émission bi jeex na merci beaucoup chers fidèles téléspectatrices yi ñu doon seetaan ci seen télévision Jama TV ci spécial élection législative 2022 ñu doon am mbégte dalal ki nga xamante ne moom mooy Sega Diagne moom di koo xamante ne moom bokkee ci fi nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi vraiment mu nekkoon mbégte bu baax. di gërëm tamit wàllu yeewu di am mbégte bu baax tamit daan dalal ki nga xamante ne depuis Kër Massar la jógee parce que yembalal nañ ñi ñëw bi bu baax a baax di gërëm Vito tamit ci loolu mbokk ñi nga xamante ne ñoo nekk kilifa diine kilifa aada ñu ngi leen di béggee di leen kontaanee. maa ngi nuyu Vito bu baax sama frère. vraiment Vito ñu ngi koy gërëm di gërëm tamit Mara suñu caméraman di wax ne suñu DG bi tamit moo ñu wane lex askan wi merci beaucoup moom tamit di wax ne ngeen suivre seen émission Ndaaru yi daa ki nga xamante ne mooy DJ Bella DJ bi nga xamante ne boo ko seetaanul rek wóorul moom moo koy amal merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV ba suba incha allah ci beneen numéro législatif 2022